Assalamualaikum Mas Mamboki, Manglin di Nuyu, di Lian Sargal, di Lian Siar, di Lian Nyana le Wir, Masya Allah. Tay nak dama ñëw na pour togu vermicelle ci jour Laylatul Qadr bi nak fasiyene ñëw ak yeen nak ci plat bi Masya Allah. Bismillah rahman rahim ñu commencé kon ci li moy vermicelle bi. Jënd na sama vermicelle mu ngi ni jënd sama ginaar sama ñaar ginaar daldi sama soble baangi ni li mak mom sama dowlin la li moutarde baangi nek ni laurier olive noir olive vert baangi ni li sama laaj la li xoram la pobar baangi ni raisin baangi ni li sama olive blanc la tam koy ci orne bi la jëm ki sama cornichon la li sama kani la ki sama vinaigre la donc ma ñew fi am nak sama oignon vert sama poivron sama persil chinois sama thym sama ciboulette ak sama poivron rouge ak jaune ak vert yep mu ngi ni voilà légui nak ñu fasiyene tek ndox daldi tay suñu vermis ak carotte bi ak navet bi li nak mom ci orne bi la jëm dama koy def dama koy baxalale nak ci bir ci soufu tay bi ci cin mo tay bi la koy dugalale muy baxale ci souf voilà legui nak sama vermicelle mi ngi ni dama ko def na ci def ci sama dowlin da du koy masale ni bam masale ma da du koy tay ba pare nak après nak ma daldi def ndox ak xorom ci benen recipient legui nak sak a chaque fois dama koy dama ko ci wiss di tay ba mu noy nek legui ndox ma ngi ni di bax mais may tay nak sama verre sa ñu duggal sama carotte ak navet may tay voilà legui tay nako para gis nga ko ni mi saxar mo moy premier tay bi legui nak ndox bu and ak xoram la ma def ci touti dawlin mom la jël diko wiss ni di yengal di wiss ni di yengal ba mo massa lu yem rek première fois bi après nak day tax nak mu daldi sekki nak daldi baye su ko defé nak après nak non nga koy def au fur et à mesure ba mu ñor voilà bax na ni légui nak ma ngi koy tayi wat ba deuxième fois voilà piqué nako ba paré voilà légui nak dañuy dem nak dal dikoy moussal nak voilà da légui nak tamay moussal koy moussal dal di ci def xorom limon ndox mo am goût la li def na touti ndox rek touti rek mo baña wo kong wala e na ma upp nak bayiko mom muy ñor ma demal xoli jël nak sama vermicelle bi fu mu toll wala gis nga sama vermicelle ngi ni ñor na wala légi nak carotte bi ak ki bi aussi ñor nañu carotte bi ak navet bi ni ñam tam ñor nañu xam après lan macédoine la koy dag def ko ci biir ñor na légi dama koy set bi voilà légui nak may togg sama sauce soble voilà légui
léegi daggati naa sama poivron oignon vert peste chinois ciboulette yépp laa dëgg ak couleur yi mam naay def léegi sama persi chinois ak sama yep voilà voilà loxom ba rek ta dagal yep ci biir daa ci sànni kaani ñetti poivre ci laaj bu ma dëbb ba pare voilà léegi nag ma xaar tuuti nag mu travaillé voilà léegi mu ngi nii maa ciy def sama vinaigre lii ci tu sucre laa ciy def bu ma xaw a tem tamit tuuti rek bàyyi soble bi ñor bu baax a baax ñaani sama gaz ba mu des tuuti ma bàyyi ko muy ñor soble kii bi ni moom kii bi xorom bi baax na ni ma wàññi gaz bi bàyyi ko tuuti muy ñor saaf ndànk-ndànk léegi nag doon seppi naa samay ginaar voilà léegi macédoine bi kaxor nek nave bi ma defoon sànk ci kii bi mu ngi nii léegi nag dugal naa ko si bi léegi nag fu mu nekk nii nag yàkk rek a ci des nag waa def naa ko ci sama leket comme ñun sénégalaise ñun ci leket la ñuy tàmm di defar affaire yi def naa ko ci lekket bi ma mu baax voilà léegi nag mu des yàkk bi rek Reza yaag ni voilà léegi dekk di ko daj ndànk-ndànk